Serigne Cheikh Ahmadou Bamba Touré ñun mbooloom Taysiroul Assir ñoo dikkaat fii tey di la siyaar si nga yàlla jëmmi Sëñ Tuubaa ñoo ngi dikkaat fii tey ci bés bi nga xam ni day bésu sallallahu alayhi wa sallam muy bés boo xam ni li gi Sëñ Tuubaa dër la ci Jazbul Quluub ak li mu wax ni képp ko ci jëf di nga am yoolu dem xare Badar mbaa nga am yoolu ku dem xare Unayni wala nga am ku ànd ak liggéey Rasulullaay bés bii tey Touré na ma ko doon waxee Serigne Saliou Touré sama jur bu tedd wa bés bii bu nu gisoon Rasulullaay suñu ndap yi moom lañ koy jox ni ko Rasulullaay ñoo la ko terale ngir sa jëmm waaye saa waram dafa dogal jotewuñu fa moom bu nu gisoon Sëñ Tuubaa mi nga xam ni moom lab na ci biir bëgg Rasulillahi dañuy raam ba ci sëriñ bi ni ko mbàkkikat sunu ndab yaa ngi nii joxal ñu ko Rasulullaay waaye gisuñu Sëñ Tuubaa bi ñuy gis Serigne Saliou Touré nii laa ko daan waxee dañ daan ñëw ba ci moom ni ko Touré comme yow lañu gis jël nañ sunu ndab yi teg ko ci sa loxo di ko jox Rasulillahi tey nag gisuñu sëriñ bi ñun yow lañu gis kon Touré sunu réeru gàmmu yi nga xam ni sàkku ngërëmu yàlla képp a tax mu jóg ridwanullahi akbar képp a yitteem bëgg Sëñ Tuubaa gërëm ñu képp mooy sunu pas-pas bëgg Serigne Saliou Touré bëgg rek mooy sunu yitte bëgg sa jëmm ji bëgg rek mooy sunu pas-pas raam nañu tey indil la sunu bagaañ yii di ko xeeb lool muy sunuy diim yu ñu foraan dajalu ko bëgg ci am yéene digal Rasulullaay di ko teg ci sa loxo dina ko siyaaree ngir jëmmi sallallahu alayhi wa sallam dina wax nag Touré bés bi ñoo ngi lay siyaar ngir jëmmi Sëñ Tuubaa ñoo ngi lay siyaar ngir jëmmi Serigne Saliou Touré waaye ñoo ngi lay siyaar ngir jëmmi Rasulillahi ngir tey kat ku doon yóbbante Rasulullaay ab lettre bu dee kër Serigne Saliou Touré gii nga ne su la joxoon lettre bi Serigne Saliou Touré du sa jot Serigne Saliou Touré bu sa jotul Sëñ Tuubaa du sa jot Sëñ Tuubaa bu sa jotul Rasulullaay du sa jot kon ñun tey sunu lettre yow lañ koy jox ñun waa Taysir nag sunu lettre lenn képpa na ma ko doon waxee Serigne bi bëgguñu alal bëgguñu daraja bëgguñu tur bëgguñu taar lenn képpay sunu bëgg Touré mooy wóor nañ ñi dinañ dugg ci bàmmeel wóor nañ ñi dinañ teg suñu borom waaye Touré dañuy sàkk bu ñu dajeeg suñu borom ñu fekk fa ridwanullahi akbar Touré ngërëmu yàlla la ñu bëgg ngërëmu Sëñ Tuubaa mooy suñu yitte ngërëmu Sëñ Saliou Touré mooy suñu sàkkuteef sëñ mbégte rek la ñu dab Touré kon ñoo ngi jéggalu si kaddu yi mbooloo mi gën naa yaatu ña nga ci biti te ko dégg kaddu yi xam ni wér gi matewu ko danoo sañu ta xalaatuñu ñuy andiw reer te ñun bokk ñu si ñu koy andi waaye diir bépp jëwër na ngi nii gis na ko dafa takk masque ma takk masque damaa ñëwute wax ak yow takk masque waaye mbooloo mi ñi ci tawat bari na ndax géej bi daa dugg ca daara ja raatale ko waaye Touré na nga xam ni jaral nga ñu bisu gàmmu gii ñuy raam teg boori suñu kaw di la ko andi ngir yàlla jëm Sëñ Tuubaa kon ñu ngi jéggalu Touré si kàddu yi di sàkk di ñaan ci barke bés bi nga yàgg fi loolu di wér suñu borom dëbb la kattan sëriñ bi gën laa teg loxo ba liggéey bii mën a liggéey loo nga yóbbu ko fa kawe njort ñoo ngi jéggalu ci kàddu yu baax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu rahmatullahi taala wa barakaatuhu mboolem Taysiroul Assir Parcelles mboolem Taysiroul Assir sëñ bi ne mi ngi nuyu mboolem Taysiroul Assir ci njiital Serigne Ndiaye Guèye ak ñi topp ci ginnaawam ñëpp di kilifa ci daayira bi di kilifa ci mbooloo mi di nuyu Serigne Omar Sow mi jëloon kàddu gi léegi di leen sant bu baax ne di wane mbégteem tey jii xolam bu sedd ci ànd gi ak ni ngeen ànd ak moom ci liggéey bi ànd ngeen ànd ak ñun ci liggéey bi ne muy li dal suñu xol lool sedd suñu xol lool it dolli suñu yaakaar ndax boo nekkee ci ab liggéey gis ku la ci gunge war ngaa sant yàlla mënoon ngaa toog doo gis kenn te bu boobaa dina métti lool te ñii gis ñooy ñii gis te yéen bokk ngeen ci ñi muy gis ne kon loolu luy dalal seen xel ñii dalal suñu xel yéen ci ngeen bokk ñii dalal suñu yaakaar ñii dolli suñu yaakaar yéen ci ngeen bokk kon sëñ Ndiaye Guèye suñu yaakaar dolleeku na suñu xel dal na ne ñi ngi gën a am mbégte ndax sëriñ bi moom lii rek lañ jàngaloon lii rek lañu xamoon ci moom mus ñoo gis mu xëy ci lenn lu dul Serigne Touba mus ñoo gis mu gont ci lu dul Serigne Touba mus ta gont ci boppam mus ta xëy ci boppam
musta xëy ci àdduna musta gont ci àdduna ne kon loolu mu bàyyi woon nag tey jii ñu ànd ko tey yóbbu ko fa mu ko bëgg loolu dina sedd suñu xol lool ndax lu mën a xew rek lii mooy li ko neex moom kenn mënut a wax ak yow kenn mën naa xëy tey ci lu ko neex lu ko gënal lim fi bàyyi bañ a laal suuf ñu dundal ko rek mënut a am lu ko gënal loolu te loolu dañ ci lañ nekk kon ku ci ànd ak ñun rek yaa ngi ci li neex sëriñ bi yaa ngi ci li sëriñ bi bëgg kon dañ leen di ñaanal yàlla yokk seenu fan yokk seenu wér yokk wërsëg bi yokk teraanga yi xéewal yi ba li ngeen bëgg ci kër gi bo ci barkeb Serigne Touba bëgg ko ci Serigne Touba bëgg ko ci yoonu murit ngeen am lu ci lu kawe seen jot nee bi nga koy ñaan bu baax a baax a baax ci barkeb ki nga xam ne moom lañ yor ab liggéeyam muy Serigne Saliou Touré ñëpp daal yàlla nañu wér yàlla na jàngoro yëpp saafaraw yàlla nañ ci jaare ba faaw wér benn jàngoro ba ñu ñëwati yokk kàttan gi yokk wér gi yokk fan wi yokk man-man gi ndax kàttan wér man-man ñett yooyu boom ñooy dimbale ab murit yàlla na ko sëñ Tuubaa def ci mbooloo mi ci barkeb Serigne Saliou Touré barkeb guddi gi jërë ngeen jëf allah loxo yi